nekk leen ci rek nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii fa tabaarakallaahu noo ngi leen seen sant suñu borom nag mi nu boole sëriñ bi ndax sëriñ bi mi nu booleel donc koy gën a sant sax ci dàkk sa nga sant ko di sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey moo fàggul suñu lépp tey lu lépp lu ñuy jariñ biir ak bitti lépp lu ñuy jariñ tey nga lëg lépp moo na ko fàggul dañ ko sant bu baax a baax a baax a baax ci nekkal ko ci ni mu bëgg moom bëggul dara lu nekk yàlla ak yonent bi rek waaw di jaamu yàlla di borom di jaamu yàlla liggéeyal yonent bi lépp te yàlla tax ndax joxoñ bi mu ko joxoñ boole ko moom amul seen beneen jëmul fenn beneen amul beneen diggante bëggul leneen waaw loolu nag alhamdulilah rabbil alamin loolu la na fi bàyyil waaw lu mu ci néew doole nan ko ci nekkal rek suñu kéem kattan waaw nan ko ci nekkal suñu kéem kattan rek waaw loolu ren lañ ko mën a sant waxuma xëy na mën nu ko liggéey waaye mën nañ ko sant nag ndax sant moom lu néew doole war ko mën kon nan ko sant ci jéem nag suñu kéem kattan nekkal ci lim ko nag li mu bëggoon loolu rek mooy loolu rek la noonu moo ko waxee rek kon noonu rek lay demee gën a neex rek gën a sell waaw gën a yiw gën a baax gën a rafet gën a gën bàjj na rek nag waaw noonu rek la bu nu ci kenn mag bu nu ci kenn mag nag bu muy malaayika bu muy di yonent bu nu ci kenn mag noonu rek la nii ko sëriñ bi defee rek na la waaw da ngay rawe waaye kenn du la raw waaw nan moom daa rawe waaye kenn raw ko kon nag nan ci nekk rek dañuy rawe waaye kenn du la rawoon loolu rek la gën a sant sëriñ bi nag sëriñ Moustapha mii ndax pàggute fam rek la bokk waaw fii mu toll te nekk suñu jëwriñ ci lii nga xam ne mooy suñu ngëneel tey ak ëllëg ci la ñu mën a amee ngëneel tey ak ëllëg yàlla toll fii mu toll xiir ko ci lii mu toll fi mu toll nekk ci nii mu ci nekkee sant leen yàlla bi nga xam ne ngi seen kanam te xool ko rek waaw lu ngeen gën a xool rek gën a aw yoon wi nii ma leen ko waxe woon waaw koy sant sëriñ bi bu baax a baax ndax loolu xam na lépp ci pàggute ndax moom sëñ ama moom mooy suñu jëwriñ waaye moom mooy jëwriñ sëñ ama waaw kon noonu rek la demee noonu rek bu nu ci kenn mag nan ci nekk na ñëpp buñ ko bàyyee kenn buñ bàyyi jombale dara suñu bopp ci lu baax ndax sëñ bee tax waaw bàyyi ko kenn te jëmale boppam dara lu baax dara yàlla dara jëmale ko boppam kon nag noonu it am nañ sañ-sañ nag nañu góorgóorlu bu baax buñ ko bàyyee kenn buñ jëmale suñu bopp dara lu baax waaw kon góorgóorlu rek nu mu gën a rek na baax nu mu gën a baaxee rek noonu la luñ ci waay mën rek na ko def kem kàttanam rek boobu defee ndax boo defee sa kem kàttan moom borom kàttan la yóbbu la fa nga jëm waaw waaye nag dañuy def suñu kem kàttan waaw noonu rek la demee loolu kenn nañ ko yemale foofu ndax ndigal addiya la joo xam ne mbooloo mi ko joxe toll ci téeméeri junni la waaw xaadim ñi mooy jiit mbooloo mi daanaka damay def seen jëwriñ ci lépp te sosoo mbooloo meeg lépp rek ndax maanaam mbooloo mi fii ñetti nit la sosoo dem ba toll fii maanaam moo lañu wax daara yi mafatihoul bichey am nañ ci Touba ak ci gox yi ci réew mi yu bëree bëri waaw ñoom nag dañoo baaxoo def at mu ne maanaam dañoo waxoon ab siyaar bi ñuy def ndeka jekk ginnaaw nag yàlla dogal na yaa fi nekkal sëriñ bi ñu dikk ne la mbooloo maa ngi nii ñu ci sa ginnaaw di diglu say ndigal foo leen xëyloo ñu xëy fa foo leen gontloo ñu gont doo nekk la ñu nekk moom daal jàppal ne mbooloo mi wuutewut ci yow
ak donga bi nga yar mu ne ci sa daara ji ndigal rek la ñuy diglu waaw waaw jébbal nañ la léppi mbooloo mi waaw waaw noonu rek la amee nag waaw di daanaka sax duñ ci teg yenn kàddu ndax lépp mën na sëkk waaye nag di dagaanaat ak yalwaan ak sàkku ndimbal rek te xam nañ ni ndimbal am na fi bëggee nga dimbali na ngir yàlla ak jëmee Sëñ Tuubaa waaw li ngeen fi dina fekk ñu gàttal leen ko. alhamdulilah li ci des nag moom ci mbooloo mi lay jëm maanaam li ngeen am ba lii nu am bu ma ko mënoon a wax bu fekkoon ne nit day am lu ko jomb ma ne li nu am jomb nañ waaye nag ngëneel ak ndimbalu sëriñ bi ak tawfeexam moo tax nu mën a am lii kon nag li nu am nañ ko xam bu baax a baax te kàddoom yi mu wax nañ ko jël teg ko fi suñu kanam def ko ab soññ fexe caa jaare ni mu ko waxe ndax wóor na ma ne ku ca jéem lu néew boroomam dana ko dimbale ndax ñoom duñ lépp lu ñu wax rek du yàlla na ma def la kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax dolliwaat yitte yi ak njub gi ak farlu gi te xañtuwaat sëriñ bi seen kem kattan ni mu ko waxee rek waaw te tënkuwaat ci ndigal waaw man danga Mbàkke sama cant man maanaam sama làmmiñ lot na ci wax ko waaw ndax duñu dara ñoo gën a doy di fi yow te gis nañu ni nga nu téye waaye lépp loonu wax rek dañ koy def laxasaay ak soññ te it mu ñu dimbali bu baax a baax ndax la nitu yàlla ko waxoon rek ci sëñ Xayu Mbàkke laa ko déggee mu ne dafa am koo xam ne ni bokkul woon ci nit yàlla yi waaye nit yàlla yi jortu ne ca la bokk rek far yàlla boole ko ci mu ne maa kuntu ahlan wa hum ra'awni bi daaka ahlan fa sirtu ahla ma fàttali la it loo xam ne ni ci sëñ Abdul Baaxee laa ko déggee nga xam ne da ko wax ma mokkal ko sëñ Maxtaar Buso mu sëñ Masamba Kanni bokkoon na ci say nit dafa am ñetti bayit yi mu waxoon yoo xam ne xam naa ne boobu yàgg na waaye day mel ne tey a taxoon dafa waxoon ne wala ni'ma daarul muntaqa daaru tuqa man zaaraha la yaltaqi ma yuttaqa daarun yurafrifu fawqaha alamul huda wa yasuuduha jawu saadati wan naqa waaye nag li ko mottalee moo ci dàq laa ayba fiiha gayra anna nazilaha yansal ayaala wala yor di si wàllu baqa loolu nag Mbàkke moo nu dal ñun ñëpp kenn bëgg ci dellu ku ñëw fi yow rek ni mu ko waxee da ngay fàtte sa kër ak sa njaboot jërëjëf Mbàkke waaw kon nag wax gi ma ko wax amal na ko njëriñ yàgg fi lool Mbàkke te murid yëpp la ko yéene sagu murid yëpp nga Mbàkke léegi bu ngeen jëm si fii rek moo gën ay milliards. dëgg la xam nañ ko tam mas na ko waat de waaw mas na ko waat wax nga ma ko léegi de ne ma njàng mii de doy na engrais ba dee قبلنا ورضينا قبلنا ورضينا قبلنا ورضينا آمين آمين قبلنا آمين اهدي جميعنا الصراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا زخيم
اهدي جميعنا صراط المستقيم وبسعيه كلنا بلا سقيم لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من به لا زمن خير عديد هب لي ولي الذين قاتلوا بيا هدى لخير له إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به يدعو له كل نبي يا سيرات المستقيم مولانا هدى به يقبضنا من قبلنا يا سيرات المستقيم مولانا هدى به يقبضنا من قبلنا يا سيرات